بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ku yóbbu rek simplifier ko puisque problème bi nekkul ci geste bi problème baa ngi ci intention bi islam it fexe woon na ba goreel jullit ci digganteem ak dëkkaale goreel ko it ci digganteem ak waa deret goreel ko itam ci ki waajuram dundatul te mu aju ci yow te kenn mënu koo xàmmeeg sa doom kooku mbaaxu yàlla la ki waajuram dundatul mu nekk ci sa loxo te kenn mënatu koo xàmmee ak sa doom wàcc nga ba ca desit mooy mu goreel jullit ba xamatul ñàkk fayda fa kanat min dalik te booba jamono ba mu appliqué yooyu yépp kanat wallahi xayra ummatin uxrijat linnaas waaye ñi ko firi ñu bari ñoo yàq kuntum xayra ummatin waaraatekat yu bari maa ngi leen di dégg xam nga koor gi moom vraiment luwa yu bees yépp ci la ñuy génn kuntum xayra ummatin ok yéenay gën ji déedéet nag firiwul loolu kuntum yell na ci yéen ok kuntum yell na ci yéen ngeen nekk xayra ummatin di modèle am na koo xam ni li yell ci moom rek mooy mu nekk modèle wu ñi ci des ku nekk nag modèle wu ñi ci des dootuñu la yam waaye ku taneetul kenn nag ku la romb tëf li la wanda kon boobu la ñuy commencer bañ rek jël kuntum xayra ummatin rek def ko étiquette di waaxu rek pour defe ne aljanna ji wér na moo daanil iblis ku day ni yàlla di le grand patron joxe des instructions ñépp def defuloo ko sa premier lay mooy ana xayrum min te alxayr lahu shurut wa char lahu shurut loolooy tax fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara waaye it wa man yaamal mithqaala darratin charran yara yiw bu ko yàlla dee dig jullit dig ba du maye dénkaane la yiw bu ko yàlla dee dig jullit du maye dénkaane la yàlla it buy dénkaane dafay am charte fekk charte ba di fa ne mu bàyyi fa dénkaane ba bu fa charte ba nekkatul mu dindi dénkaane ba loolu tax bi mu joxee Ibrahim def ko li mu ko def
te mu yàkkamti ni ko wa min durriyati qala la yanaalu ahdi alzalimin baat boobu rek moo jara bàyyi xel li mu ko ni sama yëf du ma ko jox ku koy mbubboo di tooñ gor yi puisque yàlla mi bind sax du tooñ gor yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu muharrama kon nag fala tadlimu yàlla nee na bu fekkoon ni am na ku dajale lu tax mu sañ tooñ nee na maa dajale lu tax ma sañ tooñ te duma tooñ kon nag yéen ñu ko dajalewul bu leen tooñ waaw mel ni kon nag yiw dogal la tànk boroom a nga ca biir ah yiwadi dogal la tànk boroom a nga ca biir kon nag bu ñu toogee tey umma bi ñu ko waxoon ni kuntum xayra ummatin mu dem ba àdduna bi mu dëkke wóolutul ndax bis bu nekk mu defe ne àdduna bi dana tukki ci kawam c'est parce que dañu jaxase yu bokkul te Sayyid Cheikh Ahmed Tijani sunu sëriñu daara walla nit ñi war nañoo teey xam nga li mu wax ni jikko yi yonent bi indi woon yépp yéegewaat nañ ko Jibril ñëw na yóbbu na ko waaye yàlla dootu ko wàcceeti nag di ko séddale moo tax man yujaddidu laha diinaha bu ko soxlaa kooko la koy dénk mu indaale ko mu ni moo tax ñamu ko jox nag ba abadal abidin minorité la ñuy doon jeex na xam nga def ci wax bu yéeme bu xaw gën confirmer lool dafa wax ni benn góor daf ko wax ni ko Cheikh bàyyil ñépp di feetu te yow nga des ci pënd bi mu ni ma kooko lam ma wax am na solo bàyyil ñépp di feetu te yow nga des ci pënd bi mu ne mais en fin de compte bi ma ko seeti pënd amul ndax pënd day fekk nga am ñooy rawanteel mais ñu ngeen bokkul fu ngeen jëm nu ngeen di rawanteel ma ni ko loolu di la arab di wax naan sibaaqun yaadu fihi xisaanun waaxid rawante bu nga xam ni kenn kot ak fasam mooy loolu ci wàllam boroom daf koy nangu moo tax du tal yu bare waaw looluy tax nag kon mas nañ ko wax ba sang yi junju ca baatu fu ndox daan taa waaw fu ndox daan taa fa demee fekk fa tepp-tepp waaye fu ndox daan taa mais boo
gisee ñu firi leen bés baatu ashirk wax ni scientifiquement boo ko bëggee firi mu simple demal fekk réservoiru oto bi fii def essence nga jël ndox sotti fa est-ce que oto ba dana tàkk oto ba du tàkk nga ni shirk yi ci nit loolu lay def mais jullit yi fii ñu toll ni jaaxle gi ñu jaaxle du seen noon seen noon taxul ñu jaaxle parce que seen noon amul kàttan waaye yàlla mi waxam dul dañ nag yàlla fal seen wujju ci seen kaw yuusikul umam yàlla dina def loolu bu la waaw yàlla mi la séddoo ba noppi wàcc ñépp ndax yow sédd la ba noppi wëlbatiku gis ni li mu la séddoon faalewuloo ko mu fal wujj sa wujj ci sa kaw keroog ngay xam ni ndekete am na lu nga xam ni moo gën lépp parce que démb laa koy waxtaan ak sunu way juru bële Omar Samb mu ni ma góor gaa ngi wax ni baat boobu na ngeen ko gën a wax njaboot yi mooy li wolof wax ni ki fexe ba nga gën koo warul woon gën boo ko bàyyee di nga dem ba koo waroon a gën gën la waaw waaye bu diggee wolof ni la ñax gu wow dina lakk ñax gu tooy mooy xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an waaw dama ko waxtaan ak benn mbokk mu tudd ma kilifa diine gu ko jaaxal melokaanam léegi mu ni ma man kilifa diine boobu naka la kilifa bu mel ni moom mën a bon ba yegg foofu ma ni ko bonul mu ni ma lu mu def ma ni ko dafa ënn lay ndeysaan dafa ënn mu ni ma luy loolu ma ni ko gis nga jigéen bi dem ca marché ba dugg léppam ñëw taal ci këram defar ba ceeb yi pare ndawal yépp pare na ko joxe ñu lekk ko waaye bu ko joxewul ñu lekk ko lu dul mu ub ko fa buy fanaan ënn waaye jikko it loolu la jikko buñ ko joxee borom te du ko cuisiner mu pare mu yekkal ko ñi ko mérité lu dul mu ub ko bu yàggee mu ënn loolu tax faalu kulla ma faalu al jahiliyata al ula faalu kulla ma faalu wa fawqa ma faalu moo tax yépp ënn bu ñu dee maye sax maye ga ënn te c'est très important foofu ngay commencer di maye ga ënn ndax balaa ngoon waa Mali yëg ko
ah boo werdee turu yàlla ba ënn c'est très important turu yàlla ba ënn xam nga ne li tax yàlla turam du ënd mooy alxusna kenn mësul gis loolu asmaullah alxusna looloo tax nga sañ caa fekk muntaqim waaw sañ caa fekk jabbaar sañ caa fekk mutakabbir ki jël tur bi te fekkul muy alxusna buy jëfandiku ñu ni dictateur la mooy ñoom Pinochet ñii ngay dégg donte sax duñu ay dictateurs yu am solo yàlla dictateurs yi ko tax di wax muy alladina taxu fi lbilad fa aktharu fiha alfasad ñooñu jaral nañ ko fa sabba alayhim rabbuka sawta adhab ñoo ñuy dictateurs yi mais ñi fi ay élèves lañu